بربكم من اللعين فالله خير حافظ معين فوزوا بربكم من اللعين فالله خير حافظ معين فوزوا بربكم من اللعين فالله خير حافظ من دان بالإيمان والإسلام وكان بالإحسان ذا إيمان سفي من كفر ومن تفسق وسر عبدا للجنان يبتغي خروج القلب من كل كفر مؤمنا بربه الفق النفوس سلام سائر في سائر بلا قدر وخير بركة الإنسان الجميل به يفوز بقبول كرامة الولي الله يعطيها بزاين وباطل للمزيان كرامة الولي الله يعطيها بزاين وباطل للمزيان warahmatullahi taala wa barakatuh mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yéen Baxdad Vision TV ñu leen nuyu bu baax di leen ziar di leen baal waat comme ni ñu ko waxee woon tey rek booba léegi ñu ngi ci màggalu Sëriñ Abdou Khadre bi nga xamante ni tey jii la di le 29 juillet 2025 tey nag suñu jour bi ñu fii ci kër Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Khadre ñëw fii ci waañam wi nag mbokk taalibe yi nga xam ne ay taalibeem di ay soppeem nekk ci daayira bi nekk ci waañ wi di toppatoo gan yi di togg ba mu neex ñu koy jox gan yi mel ni ñu ngi taxaw ak jëwriñ su ko defee dañ koy nuyu siyaar ko bu defee jëwriñ ñu ngi leen nuyu baax di la ziar di la bàyyi ma nuyoo ko internet yi tey bu ñu doon laaj seen liggéey bi seen taxawaay bi ci màggal gi nag asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu baax di leen ziare di ñaanal ñëpp jàmm di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit yàlla na fi yàgg te wér lool tey nag muy bis bu mag bis bu rëy di bisub Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñu di ko màggale fii ci kër Cheikh Moustapha Mbacké mu Serigne Abdou Khadre tey fii ne nii nag mooy waañu Mawahibou Nafih di daayira Mawahibou Nafih waaw kii féete sama càmmoñ moo jiite jigéen ñi di soxna Jaane Gay kii féete sama droite mooy Ajaratu bu sa Jóob moo topp ci soxna Jaane Gay mii di borom café geek was mu neex mi kenn du moom gis nga kook déguisement bu jekk bi kon waañ waa ngi nii gis nga ni koy doxale rek màggal gi moom nii la ñuy doxale bu dikkee daayira bee yor activité yëpp togg ak yàq berndeel gan ñi dara du manqué lépp rek tubarkàlla kee di sëñ Omar Lay mooy seefu waañ wi ma nga nële waaw kii mooy jëwriñu jigéen ñi kii a topp ci moom kon fii mooy waañu Cheikh Moustapha nii la ñuy doxale saa su ne bernde togg ak yàq rek jox sekkeen ñi ak jaween ñi seen xol sedd noonu lañ koy doxale waaw bi danoo xër démb danoo togg desal ak mbana ñu ne nag tey jii moom comme que tey la bis bu mag bi nañ ci fas yéene sóobu rek mu metti benn yoon gan ñëpp mën a kontaan tey taal nañ fukki mbana ak juróom waaye doyul xam naa buñ ci yàlla yóbbaatee déwén dañuy def ñaar fukk rek ndax mu mat sëkk parce que sekkeen ñeeg jaween ñi ceeb bi moom tey tubaarkàlla neex na lool macha allah ginnaaw bi nu añee ba pare nag berne gis nga boobu ba léegi yu sedd yeeg yu tàng yi mi ngi daw bu loolu jàllee ci kanam tuuti bu nu defaree reer yeeg yooyu ba reer ba pare nag
ah jigéen ñi nag dañuy doxantu ndànk laal ndox sañ sewaat bu baax tey baas bi ci guddi gi du yomb danaa ala daw me trop waaw parce que tey moom dañ ko nar a jàppanteeg jàngkat yi ba fajar am na jàngkat bu mag nag bu war a ñëw mais surprise la xaadim la tudd du ma yegg ci sant wi ci kanam lay doon kon dara du yomb bu ci kanam bu ñu dajee rek incha allahu rabbi waaw. mooy soxna was ak café kon moom dama koy bàyyi mu wax ni mu defaree was beeg yooyu rek bisimilah ajaratu. asalaamaaleykum. Mbaa naa fi waa Kër Sëñ Abdou Khadre ñoo leen di nuyu di leen siyaare yéen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ñaan di am mbégte kontaan te ci màggalu Sëñ Abdou Khadre gii nga xam ne yàgg nañ koo def ay at yàlla na gën a yokk yàlla nañ ko def ay junni at te lépp ànd ak wér ak fekke ak tam ñoo ngi sant bu baax nag was mi nag moom maa ngi ci waaye sama jëwriñ yi laa ko àndal ndax duñ ne ma yamal fii nu ma leen laajee ñu jox ma def naa fi man ak was démb damaa defoon attaay ak café tey ma def man ak was def ci sama këy maa ngi waajal guddi baax bi maa ngi ci waajal attaay di ci waajal meew ak beneen wasaat ñu fas yéenee fanaane dundal guddi Cheikh Abdou Khadre bi fanaanee jàng xasaayid Sëñ Bamba yi fanaanee bëgg ba asamaan set yi loolu la ñuy bëgg liñ may joxe doy fi mu ne nii boo bëggoon ni ma xelli la wax te café gaa nga ne liñ may jox mooy doy buñ ko doon doyal du doy waaye fi mu ne ku laaj wax da nga naan wax ku laaj café di nga naan café te attaay jaa ngi waaj a ñëw ak café gi ak meew mi xam nga buñ ma doon doyalal kon duma ko man ak laa tàngaloon ak wax ba mu fees ñëpp naan nañ ñëpp bëgg nañ ñëpp kontaan nañ te def na nag à suivre ba di guddi léegi ci def was bi damay jéem rek xam naa ñoo ma doy loo rek man naa am sax am na ñeneen ñuy defar was bu gën a neex waaye man was bi may defar wasu naturel la limon jinjeer naanaa moom laay defar waaye heure moo ko defee daal dama ci gis sama bopp ñoo ma dooleel nag ndax man li may def mënu ma dara waaye boo defee ñu naan la neex na dañ lay doole fu ma yegg nag ñoo fa yeggale ñoom ñi ñoo ma dooleel dañuy jéem rek di financé rek bu màggal gi ñëwee dañ naa la xoolal lu doy rek limon ji lu doy jinjeer ji lu doy lépp nga daal di peese teg jënd naa teg suukar si saako lañ lay jox café gi dañ naa la xoolal lu doy lu ci manqué moom ci man la manqué waaye du ci ñoom lu manqué moo taxit ma di ko jaayante rek fu suma yéene dara manqué nee naa leen fii moom waañ Cheikh Moustapha Mbacke mu Sëñ Abdou Khadre mooy borom benn lu waay soxla laajal xam nga lu ma leen wax ñoom góor ñi fii tey ku ñaareel di nga ñetteel ku amoon benn di nga ñaareel tey dañ fii may ay soxla yokk rek mooy bu mam yokkoon ndam rek daa koy jërëjëf yokkoon baat bi daa dee mënul waaw naa la waxal waaw kon noonu kooku mooy vice président di Ajaratu Boussa Diop moo doon wax noonu ci kàddu soxna Diané Gaye mii di jëwriñ ji waaw mu mel ni comme noonu mu ko waxee rek fii moom góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp rek buñ xëy seeni sëriñ bi soxla na loo laaj rek bu soobee yàlla lépp dalay daal di fekk si fii ba ña ca nekk bitim réew sax dañuy yónnee seen addiya bokk ak ñoom bis bi incha allahu rabbi kon daal ñu ngi sant mbooloo mépp di sant góor ñi di sant jigéen ñi di ñaan it ñu yàgg koo teewee ay déwén yu bëree bëri ci barke Cheikh Abdou Khadre Mbacke bu déwénee yow it nga ñëwaat fekkaat ñu fii rek te suñ site bi nag jëm ca kanam na yaatu rek jëm ca kanam na ko ñëpp daal di déglu incha allahu rabbi waaw. la nuyu di siyaar rek di sant yàlla bu baax tey sant Cheikh Moustapha mi ñu yàlla booleel ndax mooy suñu bunt Sëñ Touba ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ñaan ànd bi yàgg ndax macha allah lépp rafet na sunu góor ñi ñu àndal ñu mën a jàppale la ndax lu ñu laaj ñu jox leen ñu jox ñu te duñ ci boole baat ak tontu lu ñu laaj ñu yëkkati jox ñu dara manqué wul lépp doy na macha allah ñun moom ay jigéen moom xam nga ne moom ndigal rek lay déglu ay borom këram mooy am defal mu def bàyyil mu def ndigal rek la ñuy déglu ñun daal bu sëñ bi wootee rek amatuñ fenn soxla fekk soxla sëñ bi yeggul daal amatuñ soxla fenn waaw man nag moom xam naa maa ji gën a ñàkk solo gën teel yi waaye wax dëgg yàlla gars yi jàmbaar la ndax batt yi ma doon jaay ñoom ñëpp jaay dañ ko jënd ngir Cheikh Moustapha ñoom ñëpp dañoo jënd daanaka ni sax gan ñi jot ñu ci am ndax dëkk yi ñoom ñëpp jënd nañ ko macha allah ñu ngi sant daal ñaar Cheikh Moustapha mu yàgg fi te wér ak suñu jëwriñ Baye Djili Fall ak suñu jëwriñ Soxna Diané Gaye nii suñu borom kàttan ak Pape Gueye mi nga xam ne yàqul dara macha allah lépp leer na loo bëgg mu leer rek
boo ko wooyee bu soobee yàlla lépp dina leer ñu ngi koy sant bu baax a baax ñaan ab taxawaay bi yàgg ci wér ak suñu Tuubaa. asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu man la Ablaye Ba man maa jiite daayira Rakasul ma ànd ak sama groupe di liggéey bool lépp loo xam ne wàllu rakasu la man maa ko yor bool bu tàkk ñun ñoo koy rakas bool bu fu mun a dem rek ñun ñoo koy jëli ñu indiwaat ko màggal bi neex na lool yàlla ñu ko teewee déwén ci barke Sëñ Abdou Khadir ànd ak barke ànd ak fan yi gudd sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir yàlla ko yàlla may wér a wérle fan yi gudd ànd ak wér a njaboot ju barkeel ci barke Sëñ Abdou Khadir Baye Djili Fall mi nga xam ne moo jiitee daayira bi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax daa teddee njaaxaanaay ñëpp la boot yàlla guddal fanam te wéral ko may ko njaboot ju am barke ci barke Sëñ Abdou Khadir maa ngi siyaare waa daayira bi yëpp Pape Gueye mi nga xam ne moo yor wàllu communication bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm yàlla ko yàlla may xel moo xam ne fu mu waxee rek ñëpp nangu ñëpp ne ne goonga ci barke Sëñ Abdou Khadir mu ngi soññiwaat booy yëpp ma àndal maa ngi leen soññ ñëpp ñoom Baye Ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm waa daayira bi yëpp daayira bi nag man dong man maa fi nekk pël sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir pël moom sëñ Moustapha rek moo ko am pël boo xam ne day xeex ci gont ci wàllu yoonu murit sëñ Moustapha rek moo ko am man may Ablaye Ba jógee Kolda l'an 2000 laa jébul ci sëñ bi boobaa ba léegi nag samay mbokk ñëpp woowuma kenn ma ne ko may ma ñaar dërëm ñoo may woo may ma ñaar dërëm maa ngi koy sant sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir yàlla fi yàgg te wér ci barke borom màggal ci barke Sëñ Abdou Khadir mino salmina musidɓe fulɓe fof kala ka pullo woni e nder Touba kala pullo wonɗo waker Sëñ Abdou Khadir mino salmina o fulɓe hanki ɓe ari ɗo pour siyaare sëñ Moustapha wonɓe boboren fulɓe boboren fof mino salmina o Cey Fall fof mino salmina no fulɓe fof kala ko pullo woni e jetti Allah e jetti nulaaɗo ɓayta e ngari e galle Sëñ Abdou Khadir e jetti Allah e jetti nulaaɗo Allah ɓoyno duuɓi men battane moƴƴe duuɓi moƴƴe ci barke Sëñ Abdou Khadir ci barke Sëñ Touba maa ngi ñaanal waa daayira bi ñëpp yàlla ñu yàlla may wér a wér le ci barke Sëñ Touba ñoom ñëpp yàlla ñu fi yàggate wér sëñ Moustapha maa ngi ko ñaanal yàlla fi yàggate wér